أعطيتك اليوم بلا انقطاع كليتي يا خادم المطاع أدخلت في جيبك يا مولاي كليتي فلتكفني البلايا فلتحمي قلبي عن التفات إلى سواك وعن الآفات ولتحمي منطقي عن إكثار الكلام في غير ما ترضى وكن لي إمام وصن جوارحي عن القبائح وهب لي العصمة من ñëpp ci li nga war a bokk nag laajte bopp ma yéen a ko jiite ñëpp ci war a bokk waaw ma gën laa jàmm rek ak sant baax nga naan naka waa kër ñu ngi sant bu baax jaar bu baax a baax ñëw yi ma nga waa bi baax dégg naa jàmm baax a baax da day seere bu baax ci tuur suñu bi ñu am na mooy suñu kilifa tuur ko bàcc këram bi ñu ñëwoon na tey ko baaxoo defe rek saa bu la sëriñ bi sante si kii bi mu la sant te mooy xasida bi mu ñëw dugal suñu bi ànd ak Touba Ca Kanam yëpp andi suñu wàll ndax ñun dañoo jàpp ne lépp ñoo ko waroon a def wax dañ ñu tafex doo xam ne ñëpp dañ ko bëgg a barkeel bi seen loolu moo tax ñu ñëwoon tey rek indaale ab barkeel bu tuuti nag bu ñu xeeb lool ñu toll si ñett nag ak ñaari producteur ñu ànd ak waa Touba Ca Kanam yëpp ay nuyoo ci sëriñ Habib mi nga xam ne mooy kilifa Touba Ca Kanam di ko ñaanal suñu borom gën ko yàggal te gën ko wéral nee na yow it ñu ngi lay bëre sa nuyoo bopp ak ñi nga àndal yëpp te xam ni lii nee na njëkku tey ba suñ bi dalee di joxe ndigal ba tey ñu ngi koy ànd saa su nekk rek léegi nii rek waxuma ko waaye lépp ngeen seen jëw laata ngeen ñëw rek jëw nañ leen te daa mel ni lañ leen jëwee woon moom lépp ngeen seen jëw rek ci gàttal kon nag sëriñ bi nee na xolam seet la bu yu ndax lii moom day ndigal loo xam ni li mu wax léegi rek daa ni bu ci kenn dafay am xel ndax yëg-yëg la yëg-yëg boo xam ni fa mu jógee nag loolu rek ñun moo ñuy yëgal ñu yëg ndax sëñ Moustapha ku ne xam na fi muy jëmee xubban yaqiini maa yajulu lisfini waliyahab xubbaka wajcalni abad ladayka maxbuuban wajud lii bi madad maxawta an qalbiya xubba gayrika faltakfini bika wahab lii xayraka waj'al fu'aadi laka daata shawqi wa daata taqallubin ayaa muwaffiqi waj'alhu yaa mawlaaya dha injidaabi yaa xaadiman lil Mustafa al mujaabi alayhi xayru salawaatin la inqitaa' lahaa min alladhi habaaka bil mutaa' subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillaahi rabbil aalamiin a'taytuka al-yawma bilaa inqitaa'i kulliyatii yaa xaadimal mutaa'i adxaltu fii jaybika yaa mawlaaya كليتي فلتكفني البلايا